Assalamualaikum sama gaay dal leen jàmm ci seen nouvelle vidéo tay nak astuce bi lay indi tay mom moy naka ngay def ba connecté ci wifi bo xamanteni dañ ko masqué. Par exemple des fois nit da lay wax seen code wifi mu leer na la wax na la code bi mais pour nga connecté ci du yomb ndax tay wifi bi dañ ko masqué doo ko mën a gis. Waaw pour mën ko gis nak loolu la leen bëgg wan tay topp leen ñu dem. Kéku bes nga ci chaîne bi ñi ngi lay ñaan nga bëss abonné bés cloche de notification bi bés like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw bu fekkee yow déjà xam nga code wifi bi ba pare léegi li ngay def mooy que da ngay fexe ba xam turu wifi bi niñ ko bindee correctement. Par exemple bu fekkee ki la ko wax moom yor na wifi bi da ngay wàcce barre de recherche bi nga xool turu wifi bi léegi nga dem yow ci sa nga dugg ci sa paramètre nga dem ci sa wifi nga dugg. léegi déjà gis nga fii nii ñaari wifi rek laa gis fii di ñaari wifi laa gis fii benn bi am naa code benn bi amuma code wifi bi nga xamante ne ci laa bëgg a connecté woo man xam naa code bi mais pour l'instant mënu ma koo gis. léegi nag pour mu mën koo gis damay ñëw fii ñu bind acheter un réseau fii nii acheter un réseau léegi ma dugg ci biir. léegi xam naa ni bindee turu wifi bi léegi nga gis ma bind turu wifi bi gis nga wifi njaay léegi ma def enregistré léegi automatiquement su ma defee enregistré da ngay taxaw tuuti nga gis mu recherche bu recherche rek après dana indi turu wifi bi. waaw gis nga turu wifi bi mi ngi mais pour l'instant ba léegi dugalaguma code bi léegi kon déjà gis naa wifi bi ma doon recherché wifi njaay léegi damay dugg ci biir léegi ma def sama code. waaw gis nga léegi dugal naa sama code léegi wifi bi connecté wu na mi ngi nii ci kaw gis nga def naa ko léegi wifi bi connecté wu na. j'espère que lii moom yaakaar naa ñëpp war nañ ko kii ndax parfois am na ñoo xam ne dañ koy laaj. da ngay bëgg a connecté ci wifi fekk wifi bi duñ ko masqué doo ci mën a dugg ainsi de suite. day wax ne astuce bi j'espère que dañ leen amal njariñ. day wax ne bu leen fàtte abonné aimé liké ngir ñu gën di am motif di def vidéo yi. jaa ngeen jëf ci beneen tuto incha allah jaajëf sama gaay